këyitu mariage certificat de mariage c'est trop facile Sénégal. ay photocopie sama passeport sama nationalité sama lépp ba samay këyit liggéeyukaay pour wane ni man am naa xaalis boo xam ne mun nañ ànd dem vacances tout ok mu jël këyit yooyu dem déposer ko ambassade ñu xool ñu war a dem France ñu gis ni Mollah Morgun c'est un français am na nationalité te mi ngi liggéey France am na xaalis mun na jël jabaram yóbbu këyit yi leer na naññi kii am na droit sax déposer pour jabaram am këyit te ak papier de mariage yaa ngi nii fii kii lañ takkante am nañ sax benn doom ci biir papier mariage des fois sax ñu def ci faux doom bind ni am ngeen benn doom bu am 1 an wala bu am 2 ans ñi bindaale loolu comme quoi que day am luy wane ni kii nii soxlawul daw ndax jëkkëram fa la dëkk nga dugal ñu may ko visa jigéen boobu dem mun na sax bañ a ànd ak man am na visa bi mun na dem mu jaar aéroport dem yoonam léegi 3 millions 500 yooyu comme waa ji frais na ci 500 000 pour mafia corruption ci bureau yi ci passeport yeeg ci langam-nangam ba kii mu des 3 millions ñu seddoo 3 millions yi wala mun na ma am nga ci 1 million 500 man ma am ci benn 1 million 500 mais imagine toi samay këyit rek lañ jël yóbbu photocopier monter ay mbiram rek indil ma 1 million 500 kuy bañ yooyu sama këyit kese lañ yóbbu yàqulu ma dara mu jël sama passeport photocopier delloo ma sama këyit samay photocopie kese lañ jël monter ay dossier monter seeni dossier mariage yëpp ñoom ñoo ko def dugal indi 1 million 500 jox ma dama jël wala du ma jël corruption fépp partout ci kaw ba ci suuf Sénégal këyit boo soxla Sénégal mun nga ko am këyit boo soxla këyit bu dul këyitu dëmm waaye nit bu deewul sax nga bëgg ko wutal certificat de décès sax mun nga ko am Sénégal da ngay gis nit pour wax ni baayam dee na te baayam deewul mu dem graisser ci kaw corruption ko def corruption ñu defara ko këyit comme quoi que papam dee na man gis naa loolu nit buñ ne papam dee na te papam deewul ndax dafa soxloon këyit buy wane ni papam dee na ñu defal ko certificat de décès donc lépp am na fa kuy defaral nit bu deewul di dund nga defal ko certificat de décès loolu lépp am na fa donc amul lenn lu fa amul donc waa ji noonu la doon def député dafay am passeport diplomatique defarul passeport diplomatique de journalistes yi ñoo leen di journalistes yi di leen gëmloo ni passeport diplomatique kenn defarul passeport diplomatique kenn mënu ko defar foofu Sénégal amul mënoo ko defar jàll fenn ñoom palais ñooy joxe passeport diplomatique palais kii joxe passeport diplomatique mi ngi biir palais damay dégg ngeen naan ministre de l'intérieur du moom de ndax toog na taxaw naa nit France Macky Sall jël nguur moom mu am nationalité française muy woote sama kanam palais pour ñu defaral ko passeport diplomatique devant moi kooku di ko xamal ne ko booy yow am nga nationalité waaye loolu doy passeport mu ne ko non parce que passeport diplomatique sa waay fu muy jaar ak immunité diplomatique bi da koy sauver tey jii benn diplomate sénégalais bu demoon France sàcc fa ak benn sénégalais bu am nationalité dem France sàcc fa du bokk nuñ leen di traité donc ñoom soxla nañ passeport diplomatique boobu comme ay bandi lañ donc mu laaj kooku passeport diplomatique kooku di ko xamal ne ko non yow yor nga nationalité mu ne ko déedéet nationalité ça n'a rien à voir ak passeport diplomatique rien à voir ak passeport diplomatique dama bëgg balaa maa ñëw maa ngi nii dama nekk stage dama nekk séminaire France bu ma delloo incha allah damaa bëgg nga defaral ma sama passeport diplomatique ci laa xam bu mu paree ci laa ko laaj ma ne ma passeport diplomatique pale lañ koy defaree donc nan la ñuy trafiquer passeport diplomatique wax leen ma nan la ñuy trafiquer passeport diplomatique nit dafa mën a ñëw jël ay këyit defar passeport diplomatique original ak signe yeeg yëpp buñ ko dugalee ci laser wala buñ ko dugalee ci
scan gis ni c'est faux ñu jàppale tëj ci kaso bi gars yi xalaatuñ defar passeport diplomatique di ko jaarale fan boo rëccee Sénégal da ngay rëcc France laser yi am këyit bu faux ak këyit bu original xanaa yéen voyagé wu leen ci aéroport yi benn machine bu ndaw lañ koy dugal laala benn lumière bu ne fëpp bu vert bu bleu lumière bi def nii comme scan mu wane ni këyit bi baax na bu rouge ñoo ne këyit bi baaxul ñu lonk la lam yi jël la takk yóbbu ci kaso bi nga nar a dee kan moo fi defar ay passeport diplomatique journalistes yi dañ leen di duur rek di leen fan rek di leen nëbb jant bi di yàq seen xel yi par aéroport yi dafa am sécurité aéroport yi dafa am sécurité bu extraordinaire këyit bu faux mënul jaar fenn même fii boo fayee ñu jàpp la feneen loolu jeex na de léegi lépp yéen xam ngeen lan la këyit yi léegi xam ngeen lan la nekkatul ay comment dirais-je même passeport yi léegi lépp donc tout est numérisé monde numérique lañ nekk tout est numérisé nit mënul defar passeport diplomatique nit mënul defar kayit buy voyage foo kayit buy voyage fu ko neex amul ça n'existe pas nulle part fu ne dem naa fa ci monde bi jël samay kayit joxe ñu dugal ko machine bu ndaw police bi day jël rek dugal prr mu bleu mu génne xool tamponné tout est biométrique tout est numérique Sénégal ay Dournaliste toog fa di nax Sénégalais di leen fooyee naan ay trafic de visa ay confection de passeport diplomatique mais dañoo mën a fen quoi dañoo mën a duul quoi ñoom il y ñuy jóg pour yee askan wi ñuy lëndëmal askan wi il y ñu jóg pour leeral askan wi ñuy jaxase xelu askan wi loolu mënul am ku leen ko wax ne leen ko bàyyil duul da ngay fen da ngay kàcc kenn mënul defar loolu kenn mënatul voyager ci yu mel noonu ak terrorisme bii monde bi léegi lépp tey bu ma jëndoon billet kese mu dugg ci système bi képp kuy liggéeyee aéroport dina xam ne Mollah Morgun dina ñëw tey telle heure tout est biométrique billet kese bu ma ko jëndoon laa la wax mun nañ xam lépp ñi lay gëmloo ay dañuy defar ay passeport diplomatique fii dañoo jàpp ay nit ki nga xam ne moom mooy ki ñu jàpp dafa dem ci ñaari député yu ko jox seen passeport comme ni ma leen ko expliqué diplomatique photocopier tout mu wut ay jigéen n'est-ce pas def leen ay jabaru député wutal leen ay këyit comme ni ma leen ko expliqué woon nii pour dugal visa pour après ñu am pour mun a dem du woon sax pour defar passeport parce que mënuñu defar passeport diplomatique jabaru député am na passeport diplomatique mais kooku mënul defar ci këyit yooyu mënu ci am jigéen yooyu mënuñu ci am passeport diplomatique déglu leen bu baax de xam lan lañ mën a am visa lañ mën a am visa journaliste yi ne Sénégal maa leen dàq voyager fuuf seen duul yi ñuy def nii bu ñëwee ci man wàcc duul rek la ñuy def demuñu fenn Kilikoro la ñu yem Mali gii la ñu yem wala Guinée wala ban heure moo jot parce que daf ne suspendu je sais pas ok